abonné leen ci YouTube Nourou dareyni bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne. أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبد واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا anta allasi allamta luqmaana alxikam faliha bil mustafa xayra shiyam asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki daara ji waa at bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di beral nu yoog siyaar waa daaray xikmatul yawmi numéro 1 ak numéro 2 ak numéro 3 fas yéene dikk ak yéen ci seen xikmatul yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam seen mbokk Saalihu Si di leen ko defal tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo tukkee ci sunu yaakaar Serigne Touba Xaadimu Rasul te mooy wéyale soññe yi ñu doon def fan yi mu jëm ci wàllu solos xam-xam ak ahamiya bi nga xam ne nii maanaam yitte ji nga xam ne nii Serigne Touba joxoon na ko xam-xam. Lu bari ci murit yi boo leen laajoon lu njëkk a war ab murit lu mu war a njëkk a def dañ naa la jébbalu sëriñu murit yi dem moom waxut loolu dana li njëkk a war ab murit mooy mu xam lu ji mbirum tawxiidam naka lay wéetale yàlla ak naka lay xamee yàlla mooy kan ba du ko jaxaseeg mbindeef yi bu noppee mu xam lu ji mbirum fiq maanaam naka la ñuy jaamoo yàlla gannaaw bu xamee yàlla it li yàlla digle naka lañ koy defee ba mu baax bu loolu noppee nag mu doog a jébbalu ci ab sëriñ ngir dox wuti yàlla moo tax mu ne awwalu waajibin alal muridi taxsilu zaadihi min at-tawxiidi wa baxdahu taxsilu maa yusaxihu bihi furudal ayni fi ma saraku wa baxdahu yasluku indraamal wusul ala yaday mukammilin yaxfur rasul moom Sëriñ Tuubaa it wax na ne képp koo xam ne sànq nga xam-xam ci sunna ak ci farata nga xam ne ni yow daal xamloo dara looy toppee farata ak looy toppee sunna da ngay këndëng-këndëng nii rek di dox nee na ku réer nga te ku réerale nga te it suñ borom dana ko defante yow bu ëllëgee fa kullu man dayaa ilman bi sunan wa bi faraida wa yartajil minan fa huwa su dalaali wal idlaali jazaa'uhu intiqaamu dil jalaali ci ay soññeem wax na ne bokk na ci pexe seytaane muy dëddu gi lenn ci taalibe yi dëddu xam-xam nga xam ne ñoom xam-xam joxuñ ko yitte jiñ ko war a jox sonnuñ ci itam ba lañ ca war a am ñu am ko wa min makaa'idi la'inil mujrimi saddul muridina ani ta'allumi kon loolu kenn ku nekk war na caa daaw a bokk ñu bari nag dañuy naan Sëriñ Tuubaa ay mbiram nekkul ci téere waaw fala takun an xidmati bi faatiri dëgg la Sëriñ Tuubaa ay mbiram nekkul ci téere waaye lim ñu digal ak lim bëgg ñu def ko ak lim bëgg ñu bàyyi ko loolu moom mi ngi ci téere yi te bindal nañu ko kon nag bu ñu nax suñu bopp. am na ku ma sa jébbalu ci moom te kooka mag la mu ne ko maa ngi lay digal loo xam ne nii day lu bari ci fere yi digal naa leen ko defuñu ko waaye yow na nga ko def te mooy na nga jàngi dala ko yebal ci maam Cerno Ibrahima Faati mu koy jàngal kon kooku xam-xam joxoon na ko yitte lool. ndax nee na mu kàllaf dafa araam ci moom muy def dara te xamut lan la ci diineem àtte kon bala ngaa def dara na nga jiital xam moo ne mbokk yi suñu mbiri àdduna rek day bala ca kenn def dara da koy lijjanti ba maîtriser ko bala caa yàqule wala mu yàqal ca kenn wala mu échec ca kon nag mbirum yàlla rawatina moo tax day buñ demee ci jawharu nafis day wax ne wa fi'lu shay'in qabla an yaxlama ma xakama fihi mutlaqan rabbu sama mimma ala mukallafin qad xaruma qaddim ala ibadatin taalluma kon nag balaa kenn def na xam ndax dañoo araamal mukallaf muy def te xamut ci tasawur si xaar day wax ne képp koo xam ne réeree nga say farate te laajoo ko na nga xam ne tooñ nga sa bopp tooñ gu wér a wér man kaana jahilan bi fardihi walam yasal fa nafsahu abada wa zalam mbokk yi kon nañu yeewu te bañ a tooñ sunu bopp te góor-góorlu te xam li sëriñ bi bëgg ñu di ko def ñoo ngi siyaarewaat ñëpp di soññu mbokk yëpp ci liggéey bi nga xam ne ni waa daara xikmatul yawmi ñoo ngi koy def ngir bëgg a yokk liggéeyal lislaam yokk liggéeyal Sëriñ Tuubaa te lépp jëm ci at tarbiya wa taalim ci jàngale ak yare di ci tàllal loxo ñëpp rawatina groupe bi WhatsApp yi nga xam ne nii xikma bi dafay faral di dugg ku ci bëgg ay leeral mën ngaa woote ci 77 633 77 56 77 633 77 56
xikma nag day tënku yaa koy tinki ngir jariñoo ci rajo waaw day sekki moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba buy baa lay jariñ kon wuy bi ñëw na gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi ñëpp tiim ko ñii macc ñii notari ñii njambaan ko ku féete woo naa nit na ngeen seggal ko in uridu illa al islaaha mastataxta ma tawfiqi illa billah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Dareyni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.